mbokk yi asalaamaaleykum dellusiwaat nañu ci suñu émission bi nga xamee ne moo di jano bi tey nag ñu toog ak Elhadji Malicke Ndiaye bu Pastef de surtout ko présenté kenn boo waxee tur wi rek xam nañ Pastef communication baag la ci ajoog nekk ci télé yi itam yenn saa yi di yaatal waxtaanu waa Pastef ak ñoom Ousmane Sonko fi ñu toll nii réew mi toll ci ay jiixi jaaxa guddi goo xam ne gii bët setagul loolu en tout cas majorité des Sénégalais loolu la ñuy wax donte suñu borom mën naa indi jàmm Elhadji Malicke ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay sama turando Hadj Malick Maodo Faye di nuyu mboolem waa Sud FM di nuyu mboolem sénégalais yi di am mbégte lool teewaat fi tey ngir fas yéene waxtaane ci actualité bi waaye waxtaan ak askan wi di ñaan yàlla lépp lu ñu fi wax rek mu doon njëriñal askan wi. voilà Malick wolof dañuy faral li lépp naan yàpp xaj bu seddee soof nañu dem rek ci waxtaan wi fi ñu toll nii fu réew mi toll. Première question fu réew mi toll Malick réew mi fi mu toll bëri na ay jeexi jaaxa. wax dëgg fa yàlla ku ni amoo ci tiitaange. xëy na dese ngaa yëg lool wala gis lool li nga xam ne moo nekk di raam di ñëw. ndax li ko waral nag du lenn lu dul wax dëgg yàlla nguur gu fi nekk ak njiitu réew bu fi nekk jàpp ne moom moo war a tànnal askan wi. ñi ko war a jiite. mais man nag loolu man moo ma jaaxal nag man moom mësu ko wax. mësul wax ne man maay tànn ki du na mu waxee na mu jëfee la. ah bon waaw man mën naa bañ a wax dara waaye ca suuf la may def loolu mooy problème bi. maanaam xeexu suuf la quoi. waaw temps ci kër yi li ñu wooyee mii kër xam nga kër gu ne dina am benn mii kër boo xam ne ñëpp dañuy jàpp ne xëy dafa yaru du wax nangam fekk mooy dompa nit ñi mooy dóor mooy. mooy lépp ok. gis nga Hadj Malick président Senghor jaar na fi président Abdou Diouf jaar na fi président Abdoulaye Wade jaar na fi. ak lu réew mi daan yëngu bu élection jotee dañuy bàyyi ña fa nekkoon ci kujjeeg politique yi ñu bokk. Abdoulaye dañ ko daan génn ci kaso bi sax pour mu bokk élection. ah mais tëj nañ ko mais dem na ci élection yi ba tey. xam nga lu tax. oui askan wi mooy tànn ala kulli haal askan wi mooy tànn. comme askan wi mooy tànn nag yow wóolul sa bopp bàyyi keneen defaru wóolu boppam askan wi xool ci teyu bakkanam ki mu jàpp ne kii kat moom moo gën ci réew mi mu tànn ko kenn du forcer ak njiit kenn du ko forcer dafa mel ak imaama kenn du ko forcer ak cëriñ kenn du ko forcer loo ci forcer rek mooy am na lu ci gàllagoose. waaw mais am na ñuy wax naan ci waa Pastef lu ñuy ruumandaat naan yéen ci seen gis-gis ñu bare da ngeen a jàpp ne président Macky Sall. yéene moom mooy Ousmane Sonko moom bu mu falu ci réew mi ak lu mën a am bu mu falu am na lu tax fu ngeen teg loolu fu ngeen ko teg. xam nga loolu buñ ko nattee ci ay jëf rek war nañ ko mën a dëggal. déet waay Macky Sall waxu leen ko di. xam nga nee naa la nit ki du na mu waxee na mu jëfee la. ay ca boobu. président Ousmane Sonko ba mu ñëwee ci langue politique gi ba léegi. kenn du ni mës na ko gis mu saaga nit. kenn du ni mës na ko gis. mu wax ci vie privée wu jàmbur ba mu ñëwee ba léegi 2014 ba léegi kenn du génne loolu kenn du ne mës na gis Ousmane Sonko mu tooñ wala mu cokkaas déedéet. lu tax nag ñu tëj leen waa fitna yi waa fitna. kay. kon kàddu googu fu mu jógee. dañuy faral di wax ne Sénégal xamuñu ku tooñ ku fayu la ñu xam te loolu mooy dëgg président Ousmane Sonko dàq nañ ko ci lu dul yoon. impôt et domaine ci luñ tegul fenn te kii nekk premier ministre tey bokkoon ca ña ko sooke ak ñi koy jàppale Amadou Ba oui ak Moustapha Diakhaté bi koy jàppale nga xam ne booba moom moo ko initié woon en tant que président groupe parlementaire ainsi de suite pour ñu dàq ko rek oui loolu mooy dëgg ñi dàq ko mu gëm yàlla comme ni mu ko yàgg a waxee wóolu askan wi di jóg ko daanu ba yegg fi ñu yegg tey ci yoon wi rey nañ fi suñu militant attaqué nañ fi suñu ay siège saaga traité nañ ko terroriste traité nañ ko salafiste traité nañ ko rebelle ci koo xam ne dafa am soxna ami doom am yaay te musul laa lay waxal ni wax kenn loo xam ne dafa jëm ci wàllu vie privée toog nañu réunion benn bés am ku wax
ci biir wax bi xam nga léeg-léeg nga wax mer ba tudd physique gu njabootu Macky Sall président Ousmane Sonko da ko rabrouillé mais on n'est pas là pour ça loolu mbiru yàlla la nañu yem ci politique argument politique suñu gis-gis ci réew mi ñoom seen gis-gis moo tax doo gis mukk président Sonko wala un membre responsable de Pastef buy génn di wax di attaquer nit ci ay vie privée ak ay physique am au contraire ñoom la ñuy attaquer ci seen vie privée seen physique seen lu ne suba ngoon guddeeg bëccëg. non mais attention de l'autre côté aussi ah dañuy wax ne réseaux sociaux yi booy yi li ñu xam lañ daan dégg déggatuñ ko yéen dinaa ci ñëw parce que man lépp laay wax. waaw pour dire que bañ ñëwee ba léegi loolu yépp ñu def ko ci président Ousmane Sonko ba te xam nga askan wi lenn képp waroon na tax ñu ne Ousmane Sonko mooy doon président 2024. te looloo ko waral mooy lan moo tax ñi ñu faagaagal ci politique histoire politique Sénégal yépp bu weesoo xëy na ay ñoom Mamadou Dia Cheikh Anta ak ñoom Oumar Blondin ci wàllum koppar lan leen jaar ci wàllum yorin lan moo tax mënuñu fexe ba jaar président Ousmane Sonko ci wàllum yorin fi mu jaar yépp te xam ngeen ne direction ba mu jaar mais dafa yemul sax ci Ousmane Sonko mais ñoom Bassirou Diomaye Faye ci même direction yi lañ jaar lañ nekk ñoom Birame Souleye nga yaakaar ne gars yi bu ñu amoon lu tonni tarfatal ay ni loo xam ne ñooñu ci seen wàllum yorin doxaluñu ko nañ ko war a doxalee duñ leen topp nga yaakaar ne El Malick Ndiaye donte mu liggéeyul fonction publique mu ngi liggéey ci privé bu fekkonte ne am na yu muy def naka su dul noonu du ko topp comme mënuñoo jaar foofu fan la ñuy mën a jaar ñu ne nag léegi nag comme jéem nañ ko jiiñ salafiste terroriste terewul nit ñi bëgg ko terewul sëriñ si bëgg ko terewul ñëpp bëgg ko wax nañ rebelle terewul muy gagné ay Touba di gagné Dakar di gagné fu ne léegi nag ñu ne comme nit ñi dañ ko gis koo xamante ne nii kii kat jub na léegi nag nañ ko tuumaal. wala nañ ko ci nan lañ koy tuumaalee nañ ko tuumaal ci lu jëm ci wàllum jigéen lu gën a doy waar wàllum viol yàlla di leen weer ñi continuer. non dañ ko tuumaal wala dafa dem foo xam ne moo yëkkat tànkam def parce que gars yi nañ moo fa dem ah. Moo yow boo demee fenn rek dañ laa war a tuumaal. ak li lislaam wax sax même buñ la même man su ma ko gisoon sax waruma ko wax parce que tant que matuñu. waaw non selon loolu sax dafa sori. non bu dee ci lislaam moom ci réew mi tey. bu ñu gisee Hadj Malick dugg ci benn hôtel wala mu dugg ci benn restaurant wala mu dugg fenn dañ ko fa war a tuumaal mbir loolu mu ngi bëgg a doy waar te ñun ñëpp nous sommes en danger wala en sursis. maanaam fu waay dugg rek bu dee fu xawal ruqe ñu ne pourquoi daal lay tuumaal. ñu doon lijjanti ñoom fi ñuy dugg. kan ak la ñuy def. kan gars yi. waaye c'est-à-dire que loolu foofu la mbir mi nekkul gis nga politique bi dañ fi nekkul ngir di xool kii fii lay dugg kii lay àndal kii nangam lan la ñu bëgg a teg ci loxoy askan bi loo xam ne day jëlee Sénégal ci guuta gi mu nekk yóbbu ko ci Sénégal gu ñoŋ ngir ñëpp mën ci gis seen bopp li ñëpp bokk ñëpp jot ci foofu la mbir mi nekk te ñun Pastef foofu la ñu indi politique bi moo tax nag ginnaaw ba ñoom foofu arrangé wu leen Pastef a réussi à réconcilier le peuple sénégalais aux affaires publiques maanaam tax na ba léegi sénégalais yëpp yorinum réew ak doxalinum réew def leen a ñor maanaam taal nañu xel yi te loolu moom moo nekkoon suñu mbébét ba nga xam ne ñun Pastef bu yàlla defee askan wi wóoluñu ba dénkuñu ñu jël réew mi ci 2024 bu ñu bëggoon a def naka su dul noonu sax day gën a métti ci ñun parce que askan wi yeewu na yeewu goo xam ne du ñu ko nangul. waaw léegi nee na yéen sàgg mais malgré tout yéen sàgg kilifa diine yi. loolu muy am solo yow yaa ngi jàkkaarloog man léegi nii est-ce que yow da nga jàkkaarloog nit koo xam ne dina xool ab dof wala ab samba booy sax di ko saaga waxuma laa kilifa diine. non mais dans les réseaux sociaux nee nañ yéen a fa nekk de yéen a fa ne. dama ne fu ngeen génnee benn responsable Pastef moo xam ci bureau politique moo xam ci coordination yi moo xam fu mu mën di doon bu taxaw wax naka su dul noonu ci benn kilifa waxuma kilifa diine de benn kilifa aada wala benn kilifa politique wala benn doomu aadama lu saaga ko wala naka su dul noonu kenn du ko génn ci mim réew daa yomb nag ñu ne waaw ñun dey gis nañu diw mu saaga photo profil am Ousmane Sonko moo ci nekk gis nañu nàngam te moo ne waa beneen boor bi
waa kër Macky Sall ci télé la ñuy toog di saaga. déet waay déet. ci télé la ñuy toog di menacer. foofu Mame Mbaye Niang mii ñuy wax toogul ci télé di teg ci Ousmane loo xamante ne nii daanaka film pornographique la dëgg la lu ne wax bu fu mu gën a salte. Suzanne Camara taxawul fii ne nañu rey Ousmane Sonko dañ ko war a rey Mame Mbaye Niang ci boppam taxawaat ne Ousmane Sonko danger la dañ ko war a nasaxal waxuma nag seen liveurs yi saaga yi ñu saaga guddeeg bëccëg ak fa mu gën a ñaawee doo mës a dégg un responsable de Pastef bu génne lu niroog saaga waxuma saaga de lu niroog saaga teg ko kenn ci ñoom donte ci ñoom ci saaga ñu lañ dëkk. moo tax askan wi non xam nga ay saagante la wala ay saaga parce que ñi ne du saagante gis nga saaga ñépp a ko mën waaye bu la yàlla mayee làmminu garmi wala làmminu gor dafa am loo xam ne. mais est-ce que yéen tuuma boobu du ngeen ko jéem a génne parce que dans non ci askan wi ci bopp askan wi li ñu ci def moom mooy yéen waa Pastef yéen ay saaga ci réseaux sociaux yi. waaw kon day doy na waar. ndax nga ne askan wi xalaat loolu. dama ne dañ ko ñu dugal ko ci seen bopp yi laa. déedéet duggul ci bopp askan wi de. ci bopp ñi koy def la dugg. ak ñi koy wax. ñi koy def ak ñi koy wax seen bopp la dugg waaye askan wi ci boppam tey lañ ñu gën a bëgg tey lañ ñu gën a jox cër tey la ñu gën won yaakaar gi ñu am ci ñun loolu mooy dëgg gis nga ñun bu dul woon ak askan wi nga xam ne comme ni ko président Sonko waxee ginnaaw yàlla askan wi laa dénk sama bopp bu dul woon ak askan wi nga xam ne jàpp nañ ne ñun ñoom lañ fi nekkal kon heure bi ñu ñëpp faagaagal ñu benn kiiraay la ñu am ginnaaw yàlla ak suñu ñaani wayjur mooy askan wi nga xam ne jàpp nañ ne projet Pastef dafa dépassé bopp El Malick wala bopp Sonko wala bopp Fadilou Keita wala bopp Ousseynou Ly wala bopp Birame Souleye maanaam projet la boo xam ne ngir Sénégal la. ba koy interroger askan wi di génn tout le temps. mi mag mi ndaw mi kum mën di doon dañ naan la man demuma xeex ngir Sonko gis nga les jeunes là. na nit ñi bàyyi xel bu baax li ñuy wax xeexuñu pour Sonko wala El Malick wala keneen de dañuy xeex ngir seen avenir dañuy xeex ngir seen njëriñ xëy na seen njëriñ loolu ak seen avenir boobu ñu am yaakaar yàlla moo def ci ñun li ñu indi proposé ko waaye tamit di ko incarner ci suñu doxalin coïncider ak loolu nekk constituer yaakaar boobu noonu nga xam ne pertroon nañ ko bay dem dugg ci gaal yi. oui mais bay dem di def naka su dul noonu. oui mais justement yaakaaru ndaw ñooñu nga xam ne ñu ngi wéeru ci même bu dee Ousmane Sonko taxawul seen ëllëg te gis na programme Ousmane Sonko yitteel na leen est-ce que ñi nekk ci nguur gi wala kilifa yi galgal yi ñu taxawal tey Sénégal yu bare bari ñu ngi tàmbali am jiixi jaaxa est-ce que sax yéen da ngeen bokk ci élection parce que juridiquement man maîtriser wu ma droit comme ndax defuma ko mën nañ koo galgal boo xam ne bi day taq ba nga xam ne. yaakaaru xale yëppay tas. gis nga loolu ci bopp yenn intellectuels yi je dirais même pas intellectuel mais ci bopp xëy na ñenn ñi nga xam ne dañoo dem ba xaw a légitimer le fait que Macky Sall am droit kii bokk ku dul bokk ci bopp ñooñu rek la nekk waaye li ëpp ci askan wi tëdduñ sax di nelaw di xalaat naan élection dina am te Sonko du ci bokk. ah bon. ah non loolu du lu ñu négocier. ah bon ginnaaw yàlla xanaa mu faatu. ginnaaw yàlla li koy tere bokk ci élection fii ci mim réew. mais accusation yi Mame Mbaye Niang fii ay Prodac fii et puis ajouté waat nañ ci sax léegi ay faux xamu man affaire yi ñu nekk ak yi war a ñëw la cay teree bokk la cay yàq candidature président Ousmane Sonko yàlla sàkk ko. pour yow juridiquement mënta nekk. non déggoo li ma la wax mbir mi dafa sax nekkatul mbirum justice. mbiru lan la léegi. politique. ah bon. waaw le tribunal donc est politique waaye. benn sénégalais. y compris ñoom ci seen bopp ñi def complot bi. jaaratul seen bopp ni ci dossier boobu ñuy wax dossier Sweet Beauté. am na lu tonni tarfatal ay ni luñ ci mën a taxal Ousmane Sonko. loolu dafa leer ñoom ci seen bopp sax xanaa kay yenn ñi nga xam ne dañoo nekk ci yoon nga xam ne xëy na am na fuñ leen téye ñoo ko xam ak ña leen fa téye ak yàlla ñoom ñoo xamul nan la ñuy def ba génn ci mbir mooma. mais leer na naññ ne dossier boobu ala kulli xaal kenn mënu ci yàq candidature président. yow da ngaa jàpp ne kon bu ma déggee non non. boobu leer na oui non attends. dégg li ma la wax boobu noonu. c'est-à-dire que suñu bakkan lañ ci teg. Sweet Beauté ay caaxaan kenn du ci yàq
candidature président Ousmane Sonko loolu déjà dafa leer mu leer na seen bopp te ñoom xam nañ ko moo tax ñu pour yéen ay viol yooyu ay caaxaan la ama yooyu dépassé ngeen ko loolu c'est du passé et comme ni ñu ko waxee président Sonko bëggoon dem procès sax ñu ñooy bañ loolu mais loolu nag mais c'est un citoyen mais bàyyi leen ko mu dem wuy ji dama ne bàyyi leen ko mu dem wuy ji y a aucun problème il y a ses avocats et tout sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiallahu taala anhu da doon wax ni xam nga sa émission bi yoon wi la tudd da doon wax ni réew moo xam ne maanaam yoon doxu fa justice waay injustice moo fa am réew moomu du am jàmm justice dafa amoon occasion en or ginnaaw ba 10 ans wu Macky Sall yu njëkk yi liñ ko ci taqal yépp ñu def ko te mu ne weng nag mu ne bii yoon nag dinaa redorer sama blason Macky Sall sama moo leen waroon a dimbali jàppale leen ne leen fii kat nag wax dëgg yàlla ragaat leen seen der balaa may dem kenn mënul woon a xalaat ne Maam Diallo dina am tuppewu naan day jël dossier bi di ko yóbbu procès kenn c'est-à-dire que dossier bi waru woon sax génn ca gendarmerie may wax Bas Gueye génn naan dugaluma ci lii xawma réforme commentaire la ci def ak ndàngam di wax ay waxi tappale ñàkk tooy xepp di wax loo xam ne ñépp xam na ne kii tiitaange lay waxe ak gàcce tiitaange ak gàcce mais rôle bi mu ci joué déglu baax li may wax de mais il se défendait il fallait que mu setal deram donc il s'est très mal défendu maanaam dafa gën a tilimal deram loolooy dëgg ba pare nag yamu ci de tilimalaale deru ñeneen parce que moom mujj gi du man kepp la doon wone wala du man kii la ñoom ñëpp a yam kiif kiif xam nga la mooy wax ci mais est-ce que yaakaar ngeen yow xam nga da nga wax la mooy wax ji mais Malick oui ala kulli xaal ñoom xam nañ ko moo tax ñu pousse ko teg fële léegi nag di jéem a langaam kenn mësul gis lii ci àdduna ñaata émission ñaata article livre ak lu kenn xamul ñoo génn wax ci scandalu Prodac bi oui la presse en a parlé la presse bi wax nañ ci tout le monde y compris ñoom ci seen bopp ndax Amadou Ba wax na ci mu leer nañ wax na ci biir assemblée wax na ci émission Maïmouna Ndour Faye 7TV Mame Mbaye ci boppam wax na ci ba jiiñ ko Amadou Ba ci Prodac bi ci rapport bi wax loolu picc yi naaw sax xam nañ ko vidéo yépp a ngi fi ne weng bu ñu paree léegi ma tegal la ko qu'il y a scandale financier yow ñi naan la nga war a jóg ragg sa der amuloo looy def naan da ngay porter plainte ndax waa ji IGF la mu ne IGE wala IGZ wala IG mais loolu lapsus mais man na rek lapsus wala loolu du problème waaw ñoom ci loolu la mais xam nga bu yemoon ci loolu rek mi jàmm xam nga loolu moom da ngay def citation directe rek waa ji ñëw ne la lii laa wax te ka nga xam ne ba mu koy wax dafa téye rapport bi di lire ñëpp gis ko rapport bi nga xam ne ñëpp gis nañ ko waaye procureur moo ñëw ne Mame Mbaye taxawel ne xëy na ma amaat occasion bu ma neexalee Macky donc dossier bi man maa koy jël daal di yónnee citation daal di ci dugal injure publique waaye injure publique ki dàqoon a saaga ci Sénégal du moom la Macky Sall jël def ko lan ministre rek lu ne def na ko mi Souleymane Jules Diop nga xam ne moo daan saaga kilifa yeeg ñëpp jiiñ na fi kilifa lu ne Macky Sall jël ko yegsi ci pouvoir bi daan ne kilifa yi ñoom ñëpp a yem citoyen ordinaire lañ daal di jël keleen daan saaga nommé ko loolooy dëgg jëlaat fi beneen saagakat bu gën a mag donte sax jàpp naa ne tuub na léegi def ak moom live jëlaat fi beneen saagakat bu gën a mag recevoir ko palais yóbbu ko assemblée mi wéy di saaga biir assemblée. yow da ngaa jàpp ne injure publique amul yow. jëlaat déglul damay wax ne rek damay wax. procureur amul fu mu ko teg. non mais procureur politique gu Macky Sall bi duma ci perdre sama temps moom dafa mel ni moo yées sax Bas Gueye. ah bon waaw mais kii li muy def dafa gën a doy waar. ci ñaari muus yi xeex sax mu autosaisir te moo ne ñii dañ fi nekk di wax lu ne weng dossier boo jëlee dossier wu ñoom Fulbert Samb Fadilou Keïta dafa bind ab texte di ci def ay laaj anamu ma ngi ca kaso ba waa ki taxaw ñaar ñi taxaw bokk ci ñoom daal ne dañ leen rey ñoom anañu ñu ngay wéy di gundaandaat loolu mooy justice. loolu pour yow bi procureur déggee loolu dafa war a autosaisir également ci aspect
waaye ki taxaw a def appel au meurtre vidéo boppam ne maa ko assumé Ousmane Sonko dañ ko war a rey wëlbatiku Mame Mbaye Niang defaat conférence de presse am ne Ousmane Sonko c'est un danger public dañ ko war a nasaxal la mooy nasaxal dégg nga wolof loolu lañ xam ñoom nax saayal nit mu seey mu disparaître kenn du xam fu mu ne nga bàyyi ko fa nga ne injure politique ñëwaat ne faux usage de faux. dañu yow dañoo yokk ci kàr oui justement dafa am solo. waaw rapidement le 16 ak le 2 ak le 30 laa ci yemale. 16 février ak 30 février laa yemale donte 30 février amul. du dossier Adji Sarr du dossier Mame Mbaye Niang Prodac ci la ñuy yàqee lu tonni tarfatal ay ni. candidature président Ousmane Sonko. ci mim réew à moins que. ñu décider ne dañuy créer le chaos après xool fu ñu porox ndool daw dem. waa léegi attends mais sinon ci mim réew. oui du ci dossier yooyu la ñuy teree Ousmane Sonko bokk ci élection. d'accord léegi mais xam nga li nga xam ne stratégie bi nga xam ne sur le plan sécurité gis naa gaañ di ko faral di def mooy comme yu mel nii bu ne calam lam ñun ñi nga xam ne ñoo ne fi waaw ñun cité kër góor gi waaw ñun dañuy wër ndomba ba nga xam ne ñun sax duñu mën a génn léegi Ousmane Sonko moom du mën a génn yéen kon yéen li ngeen di wax ni bu fekkoonte ne par exemple tey jàpp nañ ko wala inculpé nañ ko bon condamné nañ ko wala yu demee noonu mais fii yëpp kaay fii ne du fu ngeen di jaar ba Ousmane sax du génn fu muy jaar ba génn. xam nga Ousmane Sonko ci biir kaso bi moo gën a dangereux Ousmane Sonko ci biti kaso bi te ñoom ñam ne xam nañ ko dofuñu de. même mun ko téye biir këram. dégg nga li ma la wax dofuñu Ousmane Sonko ci biir kaso bi moo gën a moo xoolal Ousmane Sonko ci biti moo gën a sedd fuufu ci ñoom Ousmane Sonko ci biir kaso bi ñoom xam nañ ko léegi nag ci mbir moomu dinaa ci ñëw. mais bu leen sakkee ba président Ousmane Sonko. oui bu fekkoonte ne ku yàlla dëgëralul la heure bi mën naa ne xelam dem na wala faatu na ndax doomu aadama guddeeg bëccëg ñuy teg lu ni mel ci sa kaw ci injustice ci saaga ci xas yaayam di ko dégg guddeeg bëccëg. est-ce que yaakaaroon na yéen lii. mooy foofu dimbalam inversement est-ce que du yéen a nekk ci loolu oui. ma daaneel foofu. li ñuy teg Ousmane Sonko di ko wax. ay doomam di dem école ñu koy xoolee loolu. ay soxnaam di génn di dem seen liggéeyukaay ñu leen di xoolee loolu. yaayam ainsi de suite. ah c'est chaque jour ñuy jël lu mel noonu di ko teg ci benn doomu aadama donte loolu moo tax sax mag ña nga xam ne sax daaw ñu génn ci politique léegi ñépp a koy jàppal tànk ndax nooteel gi ñu nekk di ko teg ci kawam ak di ko teg ci kaw Pastef nga ñëw kooku nga xañ ko ay droit am yi gën a ndaw président Ousmane Sonko ñoom kay ñoom la ñuy war a xool ñoom la ñu war a téye seen ay passeport balaa ñuy génn di daw mais président Ousmane Sonko xalaat ngeen benn yoon ni bu yoroon passeport diplomatique sax dina génn réew mi daw làqatu wala nangam sàng. mais am na Ousmane xaaral. waaw oui waaw donc passeport am la moo tax joxuñu ko ndax lan. lu tax ci maire ci leader politique bañ mu def résultat ci maire waaye président Sonko bu toogee këram sax xéewal di fekk ko fa loolu la yàlla dogal. d'accord moom moo leen métti beneen bi. oui mooy fan nga gis ci Sénégal citoyen boo xam ni ñoxor njaay ñu barricade këram. indi char de combat mel ni ñu nekk guerre ni ko benn maire doon waxee su Sonko waree génn rek le Dakar di am kaaraange sécurité loolu mooy dakk nag. waa léegi. day dakk parce que. oui day dakk. pourquoi. dinañu ko attaqué te loolu dinañ ci wax dinañ ci dox këram kenn dootu ko barricade il va sortir aller et revenir comme tout le monde dañ koy barricade man Elhadji Ndiaye je suis son chargé de communication damay ñëw bëgg a dugg ñu ne ma doo fi dugg on a reçu des instructions. mais ci ban réew lañ nekk. waa léegi ba pare ñëpp di ko gis mu mel ni loo xam ne lu normal la loolu déjà dootuñu ko nangu gis nga. léegi oui gis nga réew mi. mais yéen gars yi nee nañ vous êtes immature kenn du leen bàyyee réew mi parce que ay saagakat ngeen bu leen joxee réew mi ngeen yàqu ko pétrole baa ngi ñëw gaz baa ngi ñëw ah bon am na ñu wax loolu am na lu ñuy rumaraan ne ñii bu leen joxee Sénégal c'est foutu xale yi amuñu yar dañuy saaga pétrole bi gaz bi duñ leen ko bàyyee ah ñoom nag ñoom ñoo dem ba mu léegi ñu wax ne léegi. yéen matu leen kon Sénégal ñoo immature xëy na lu tax kon askanu Sénégal jox ñu bopp la yëngu la ko yëngal ko ëpp doole de la moo leen tiital lu tax askanu Sénégal jox ñu bopp loolu mooy question bi da nga yaakaar ne. bu kuréel majoritaire bu Seydina Mohamed ba muy xeex da nga yaakaar ne ay pas yu am expérience nekk la àndaloon. déedéet ay xale ko toppoon ay jeunes quoi. mbir maa ngi foofu
les chefs de guerre ñoom Seydina Ali yéen ak yooyu xam nga ni ay ndaw la ñu woon gis nga mag ñi fi nekk ak nekk ci langue politique yi ànd ak Macky Sall àndoon ak Senghor àndoon ak Diouf ànd ak Wade ànd ak Macky Sall bu Sonko ñëwoon sax ñu ñëw ne ko nous sommes là di dox ak seen ay kan gis nga ñooñu dama ne askan wi ñam nañ leen ñamaat leen xam ne du ñii ñooy génne Sénégal ci guute gi mu nekk. mais est-ce que yaakaar ngeen ne vous êtes gisee génération bu ñëw. te nag Pastef da ngeen a gis xëy na ñoom Elhadji Ndiaye yooyu nekk ci kanam waaye ñi ëpp xam-xam nekk patriote gëm réew mi nekk ay mag nekk di liggéey fu nekk nag ci réew mi ci bànqaas boo xalaat ñoo ëpp fuufu junni yoon te Pastef encore une fois le projet là Sénégal ñooy ànd liggéey ko te gis nga ñun dañoo wane li tax askan wi jàpp ne lii soppi Sénégal fii lay jógee ñu jox ñu bopp donc c'est pas une question de woy ñi ay ndaw lañ ay nangam ñoom. vous êtes immature. ñoo saa yu ñëwee ci télé yi jàkkaarloog ñun léegi sax dañuy daw saa yu ñëwee télé yi jàkkaarloog ñun ñu wane ne ñoom ñooy les immatures et que yàlla dogal na ne nekk ndaw terewul yàlla may la xel mu màcc may la yar ak teggin may la gis-gis bu sori te loolu saa yu ñu dajeek ñoom ci débat yi te balaa moo doon neex Sénégal yi naan ñu dëgg bal bi yëf yi jaar ci yoon ñi commencé di def ay yeneen plateau yi di continuer ñi def ay débat public di waxee xam-xam di waxee programme kon mbir mi gën a neex ñoom nag loolu lañ bañ moo tax tout le temps ñi agiter ay dossiers fii di agiter ay wax fii ainsi de suite di def ay deepfake di activer yenn presse ñuy xëy suba ngoon di sos nangam sangam di bind ay livre di sos lu ne ñu dugg ci ngir lan polier débat bi bañ ñi wax ci li nga xam ne moo soxal askan wi te fan yii di ñëw nag loolu la ñuy déglu xanaa du ñu nekk di def dérouler suñu programme di wax ci li soxal askan wi ñu ñëw nañu du ngeen ko fi waxee gis nga lii nga xam ne moo soxal askan wi di programme politique bi nga xam ne moo war a développer Sénégal ci la ñuy dugg fii ba 2024. est-ce que da ngeen est-ce que mais parce que Malick xam nga man lu ma jaaxal li ngeen di wax ni yéen da ngeen a wuur rassuré ba nga xam ne li confiance bi ngeen demee vous n'êtes pas majoritaire dans ce pays. xam nga rassuré bi la moo ko indi. oui jàpp ne dañoo yor dëgg nekk ci dëgg. waaw mais comme nekkul mais comme dañoo yor dëgg nekk ci dëgg. ba oui te urne yi mooy oui. amuñu doole amuñu armée amuñu alal amuñu waaye am nañ dëgg. wéet ak yàlla askan wi fekk si ñu ci mooy suñu doole parce que benn pouvoir rek moo fi am ginnaaw yàlla de yi naan force restera à la loi ñoom loolu la ñuy wax tout le temps parce que loi lañ yaakaar ak seen ay juge ñun ñu ne force restera. mais juge lu ci seen yoon. le peuple a toujours montré que moom mooy seul détenteur de la force ginnaaw yàlla. la souveraineté c'est le peuple. oui peuple boobu ñun. moom la ñuy waxtaan ak moo tax boo gisee li leen gën a métti mooy wër ndomb bi ñu lancé xam nga dañu dem Kër Massar te avant Kër Massar lañ ko lancé. parce que dañu jàpp ne Sénégal am na lu mat 2 millions de primo-votants yoo xam ne dañuy def tout di leen galgal pour ñu bañ a bokk ci élection yi parce que xam nañ ne duñ leen voter ñoom ñun ñu ne dinañu wër Sénégal goxoo gox wax ak ndaw ñi ñu dem wuti seen carte d'identité léegi nii daas fanaanal képp koo xam ne fii ba février dina fekk nga am 18 ans nga dem wuti sa carte d'identité bu révision électorale yi te loolu sax gis na ne ñoom tiit ak wër ndomba bi ñu lancé moo tax ñu révision ordinaire bi ñu waroon a def xam nga réew mi amul yoon ministre de l'intérieur génne communiqué ne aj na ko dina def benn révision extraordinaire ndax lan buggul nit ñi appliquer seen droit ak devoir civique bi nga xam ne mooy am carte électeur mën a voter ji waaye ñu ngi leen di xaar ci taatu ndaal yi te loolu plateforme bi nga xam ne dinañ ko teg dinañ ko xeex ñu ubbi fichier électoral bi ñu mën a inscrire plus de 2-3 millions de Sénégalais ñu mën a voter te wër ndomb boobu noonu Pastef mu ngi ciy def liggéey bu am solo. te jàpp naa parti politique yëpp ko war a def beneen bi ci des. oui rapidement mooy fichier électoral bi. daf ci am lu ëpp 3 millions de personnes yoo xam ne am nañu carte ñu ngi ci fichier électoral mais du ñu voter ndax saa yu ñu demee élection taux de participation bi daanaka sur ay 60% lay nekk parfois sax du ko mat 40% yooyu ñi ngi teg ay plan di waxtaan pour que sénégalais yi réconcilier wu gën a réconcilier wu ak politique ñooñu ñëpp voté gis nga bés bu ñu demee ci élection boo xam ne lu ëpp 5 millions de personnes voté nañu
ci Sénégal booba la ñuy door a am un président légitime boo xam ne la majorité populaire malgré sàcc yeeg mbuxum ya ñuy def ak yépp du tere majorité populaire bi mën tànn ki nga xam ne jàpp na ne moom moo war a mën a doxal Sénégal ci dëkk. d'accord Elhadji Malick man li ma jaaxal ci yéen mooy yéen lépp lu leen dal ngeen ne président Macky Sall la yéen moom parce que yéen pour yéen seen interlocuteur direct seen mbëru direct bi ngeen di jàkkaarlool c'est le président Macky Sall tout le reste même Sonko sax buy wax parfois day wax rek Macky Sall moom nangam. keneen kan nga xalaat. ah mais yaa ngi fi tudd Mbaye Niang léegi yaa ngi fi tudd ñeneen ñi nekk ci kii di défendre yaa ngi fi tudd ay juge yaa ngi fi tudd ay ministre. vraiment ñoom nawlonte wuñ ñoom. ah bon. ah déedéet. amul ñuy défendre gouvernement bi c'est normal ko am na ñu leen défendre yéen aussi. ñoom défendre gouvernement bi mooy dañu waroon dem défendre bilan wu Macky Sall. mais Macky Sall a un bilan. déglul ma wax la rek. nee na bu ngeen koy sujet ngeen acté ko ci bilan. parce que infrastructure yi ça va. da nga koy xool ci actif yi ak passif yi. xam nga tey jii nii yow boo demee leb ci turu Sud FM 10 milliards ñëw defar benn studio bi jar 100 000 ñu ne way studio bi de musu fi am. waaw moo tax de bi ñu ko nommé directeur moom moom moo defar studio bi waaw moom am na bilan moom wax dëgg yàlla ndax ñoom Baye Omar ñi fi jaaroon ñëpp defaruñu ko waaye la moo cay tegu di fay bor jëmale ajak-jak ndax moo daa dem lebi loolu yomb na xam nga boo jëlee lebal ba gàpp maanaam ba atteindre seuil bi nga yor sa oto di dawal ñu ne la oto bi yaa ngi daw 120 wàññil yaa ngi daw 140 wàññil nga ne déedéet oto bi 240 lañ ci bind te yeggaguma 240 balaa nga yegg 240 musiba am loolu ñu dal ak Macky Sall mooy dañoo leb ba amatuñu issue de secours amatuñu fu ñu lebe te bu ñu lebee ci turu askan wi ak génération future yi ñëw daal di ciy defar ay infrastructure yoo xamante ne nii problème bi du infrastructure bi de Sénégal dañoo yegg foo xam ne nekkatul ne defaral nañ ñu tali wala defaral nañ ñu forage wala defaral nañ ñu terre dañ naa ñu est-ce que moom mooy li nga xam ne moom mooy priorité benn ñu ne waa priorité la ñu ne d'accord ñu ne est-ce que defar nañ ko ci anam ya mu waree ñu ne waaw ñu ne d'accord ñu ne est-ce que njëg gi mooy njëg bu normal bi ñu ne waaw mu ne d'accord montage financier bi nan lañ ko defee waaye déedéet tali bu war a jar 10 milliards ñu jaayee la ko 30 milliards nga ne l'essentiel am naa tali fekk ca tali boobu noonu waroon nga ci am ñett foofu la mbir yi tollu. moo tax bu ngeen di wax waxu bilan. damay toog il faut que. ngeen gën a gëstu xool. la ñu ko woteel ci budget ak la mu leb ci suñu tur ngir mën a def lii muy tiitaroo benn ñaareel bi Hadj Malick mooy gis nga yorinu réew mi ku mu tiitalul. ah bon ku mu tiitalul. yow loo bëgg a génn da nga bëgg a dikkaat ci affaire OFNAC pardon excusez-moi Cour des comptes mais loolu kay. moo tax ma ne la ku mu tiitalul. xam nga koo xam ne. mais yore yi fi nekk. scandale sur scandale. scandale sur scandale yëpp ay milliards la. mais loolu président Macky Sall créé na ay cours de contrôle yoo xam ne ay ñoom mën a. jël concam ak i oomam ak i dojaram teg ci. non mais ñooñu xëy na dañ bu defee seen liggéey bu ñëwee mu déclassé ko mu jeex amul problème ah. kañ nga gëj a gis rapport IGE. non IGE moom gëj naa lire seen kii ci jamonoy Khalifa Sall. produire rapport de. ah bon waaw rapport Cour des comptes bi génnagul de lii benn kii la rek benn pàcc bu ndaw la boo xam ne Covid bi lañ ko jagleel mais rapport général bi génnagul. ah tout pour toucher sec. di fi gis yeneen yu gën a doy waar yoo xamante ne nii ñi yaakaar ne ñoo set sax ñoo gën a tilim moo tax dama lay wax ni ñoom xam na ne lu ñu def waaye nit da ngay am élégance. d'accord élégance boobu nag. ci élégance boobu moo war a tax. président Macky Sall ressaisir bañ a déglu. ñi nga xam ne dañu def ay toj ak i looxoor ak ñi koy gëmloo ne war ngaa mën a forcer nekkaat. waaw justement ci point boobu. dañoo waaye di xam nga lu tax. mais ci point boobu laa jëm. nangu nañu ne ñoom kenn ci ñoom. ci Benno Bokk Yaakaar capableul yor réew mi ñoom déjà benn loolu mooy li gën a doy waar. ah bon. waaw yow da nga wax ne implicitement su Macky kiiwul keneen mënul. ñoom loolu yow yaa moo tax ñuy forcer Macky naan ko demal di ko buux am na ko naan ko wax ko président da nga ko war a wax ko ça veut dire que ñoom seen bopp. jàpp nañ ne cuune goo xam ne Macky Sall képp mooy seen dernière chance benn waaye li tax ma naan la nit da nga war a am élégance te ci ndab bi waroo nangu ñuy foqati sa loxo mooy ñëw nga juddu nga ci réew mi xëy na bokkoo woon ci famille yu Hadj Malick Maodo yi nga xam ne yàlla da leen a jox teraanga gu jeex et cetera nga jaar ci jaar-jaar yoo xam ne vraiment li naan une famille modeste jàng
góorgóorlu def politique ba yàlla def la président de la république yàlla desee la tu la dara la nga war a fexe mooy bu mu ko bif mooy lan président Macky Sall ñaar képp bu ko defee yàlla mën na def mu gañewaat estime mu sénégalais yi wala lenn ci sénégalais yi. mooy lan. fexe ba élection yi di ñëw. mu taxaw léegi ci semaine bii wala ci weer wi ñu nekk daal ni man dinaa fas yéene sàmmanteeg sama kàddu li constitution bi wax lay respecté du ma nekk candidat benn. bu ko defee waa bennoo ñoom dem jéem a xool ka moo tane ci ñoom xëy na ñu wut seen candidat loolu seen yëfi bopp la sama yoon nekku ci waaye Macky Sall au moins wax na loolu. ñaareel ba mu ni loi électorale bii nga xam ne dama ko changé 2021 ngir képp ngir xeex juste sama ay nawlay politicien dinaa ko soppi delloo ko na mu meloon ñi nga xam ne ñoom ñëpp war nañu mën a bokk tey muy xalifa muy ku mën di doon ñu bokk ci élection yi askan wi tànnal seen bopp la ma cay toftal mooy dinaa fexe ba nommer autorité bu neutre mu organiser élection yu jaar yoon su ko defee Sénégal mën a teguwaat ci dal ci stabilité investisseurs yi seen yaakaar mën a judduwaat nit ñi seen xel mën a dal ñuy mën a xëy di liggéey te bañ a xalaat ne réew mi dina tàkk tey dina tàkk suba jàmm ne ñooy. waaw mais Macky Sall néewul day def troisième mandat. loolu non déglul ma wax. xam nga man loolu moom la waaw mais attends waaw ni mu jëfee la mais léegi ma laaj. du ma ko def. waaw ba léegi ba léegi waxaatul ba léegi dama ko def. daa waxoon ne du ma ko def. waaw. walbatiku ni du ma ne du ma ko def du ma ne dinaa. mais contexte la woon non contexte la woon rek contexte boobu la woon. ko wutal ay circonstances atténuantes. non boobu xëy na loolu la mënoon tontu am déet. ma ne. bu doon loolu rek def ci yam waaye na mu nekk di doxale nu muy doxale xam nga tey moom moo waxoon ni yéen dama bëgg ngeen yéen ñëpp bu kenn waxati ci mbirum mandat. oui moo ko waxoon ay ñoñam. waaw léegi ay ñoñam ñooñu ñoo koy organiser ay meeting d'investiture moom mu cay dem dëgg la am déet loolu rek doy na kepp nit ki du na mu waxee na mu jëfe la. waaw na ressaisiru oui encore une fois. waaw comme yow wax nga léegi ne par exemple fantos yii nii. mi nekk di teg ci ndodd nit ñi ay ñoom Barthélémy Diaz ay ñoom président Ousmane Sonko ku mu yaakaar ne yow ëllëg nangam rek mu ne c'est-à-dire que après ñi ñu wëlbati ko naan président moom c'est un génie politique dafa mën a politique déedéet. mais yow yéen xam nga man li ma jaaxal li nga wax ni ci président Macky Sall ñun nekkuñu ci ab royaume. nekkuñ ci dictature. yow li ngay wax ni mais ni nga koy wax ni day mel ne Macky Sall mooy buur mooy bummi lu ko neex lay def ah. li ma wax dara daf ci jóg. kam moo taxaw ne man dossiers yi enquêtes yi daf ci am yoo xam ne maa ci teg sama kudd sama conc alalu askan wi am ñu ko daal di ne ko dërëx tu ŋaañ nga ne maa ci teg sama tonc ñooña bokkoon PDS dem ci moom tey ñooy wër di naan ko defal troisième mandat te ñoo doon wax Abdoulaye Wade defal troisième mandat ñooña la tey kam moo taxaw daal ne am na dossier yoo xam ne buñ ma ko indilee dama koy téye ndax mën naa yëngal réew mi yaakaar naa ne dossier wu amul dossier bu gën a mën a yëngal réew mi ko dossier président Ousmane Sonko te moom moo koy gën a xam. ah bon ah oui. pour yow dossier bi mën na yëngal réew mi ça. ah yëngal na ko kay xanaa yëngalati dossier bi moo tax mën naa ne productif. moo tax on veut taxe de 14 nee nañ 14 xaw ma 2021 les 14 morts yooyu. dégg naa sax Ousmane Sonko ne bu ñu gën a gore. ñoom Bassirou Diomaye Faye wala waa Pastef yi ñoom ñoo yoroon ay armes xam naa di tirer ci ndaw ñi ñuy faatu. ah déet waxuñu loolu. ma ne. mais léegi rapport d'état États-Unis américain leeral na ko. lu mu leeral. wax na ne force de l'ordre yi ñoo doon tiré benn. Union européenne enquête interparlementaire leeral na ko dossier yi ci génn yépp enquête yu sérieux yi ci génn. pour les 14 morts. leeral nañu ni bavure bu jógee ci ñoom la moom moo rey ñooñu benn. leneen li ci am solo te ëpp ci solo mooy ça fait 2 ans 3 ans ginnaaw Covid bi parce que ñoom seen yëfu caaxaan yi ñi ngi ko commencé ci période Covid bi nga xam ne nit ñi ngi naan résilience di xool naka la ñuy fexee ba seen réew yi mën a survivre ci Covid bi ñoom ñu cay agité ay mbirum yu ñàkk fayda ay complot ci wàllum jigéen walbatiku di sàcc suñu xaalis ci Covid bi ndax Cour des comptes moo ko waxuma ko loolu yépp ñu def tax na ba ci 2 ba ñetti at yii daanaka productif sénégalais yi
dafa deltu ginnaaw waxuma sax dafa stagné mais dafa deltu ginnaaw ndax xam nga lu tax nit ñi àndatuñoo ak seen teeyu bakkan ci li ñuy def liggéeyatuñu ak seen teeyu bakkan investissement yi da ngay xalaat léegi dafa am benn délit bu bees délit boo xam ne. man li ma la bëggoon laaj. délit de l'accointance avec Pastef wala délit boo xam ne apprécié nga Pastef boo nekkee business man ñu gis la nga mas a wax ak El Malick wala nga ànd ak El Malick ñu ne waa ji nañ ko galgal kii day financé ñoom El Malick soo nekkee juriste ñu catalogue la ne la kii avocat Pastef avocat politique la journaliste Maodo Faye alxames moom ñoom Nicolas mu wax loo xam ne arrangé na Sonko ñu ne xam naa ne dina la yéen a ngi wax saagakat yi mais xool leen bu baax ña ñoo lay saaga ci commentaire yi xam nga du ñun naan la yow Pastef nga bokk ak nangam sàngam donc ñoom Pape Alé gis nañ ko fi ainsi de suite te moo ne day am nañu taxaw foofu ñoom ne dañoo assumer ne que ne ñoom dañuy jàppale nguur gi te pourtant ay journaliste lañ di wax seen xalaat di wax lu leen neex suba ngoon guddeeg bëccëg xam nga mooy di may expliquer réew mi dafa laaj ñu dëgg bal bi xoolaat règle yi daal di mën a teg maanaam daal di mën a indiwaat jàmm te indi jàmm googu noonu. yéen kat dégg naa ñu ne yéen fi indi ay wi yéen nag gars yi loolu lañ wax waa Pastef yéen xam ngeen comme yéen a gën ci mbedd yi yéen ay sànni xeer yéen a jàkkaarloog policiers yi. yéen ñoo fi indi ay wi de neen lañ ko fi indee. noonu ko fi indee. mooy dañoo ñëw daal ne sénégalais yi ubbi leen seen i gët te xool dinañ leen wax yorin gu bon gi ni yore réew mi dinañ leen wax seen alal nan lañ ko yore nan lañ koy caxat-caxatee dinañ leen wax projet yi ak économie ak ni ñu nekk di tegee ay projet yoo xam ne baaxul ci réew mi dinañ leen wax naka la ñu bazarder maanaam naka la ñu taylee moomeelu réew mi naka la ñu jëlee alalu askan wi suufu askan wi meññeef yi ci suuf yi ressources naturelles yi yëpp jox ko waa bitim réew. loolu nag moo tax ñoom. te ñoom dañoo mës a yàgg di lëndëmal xelu sénégalais yi. dañoo mës a yàgg di nalawloo sénégalais yi di def lu leen neex ñun nag ñu ñëw ne dañuy taal xelu sénégalais yi dañu ubbi seen i gët ñu gis naka la ñu yoree réew mi loolu moo nekk fitna ci ñoom moo tax ñu naan ñu tout le temps monopole de nu ñu koy waxee ci sax que dañuy nekk di leen fitnaal xaw ma lan intellectuel et cetera terrorisme intellectuel terme yooyu noonu ngay gis ñiy génne. waaw ils sont terrorisés nous les terroriserons par nos arguments par notre vision politique. Par la révélation de tout ce qu'ils sont en train de faire en termes de gabegie de mauvaise gestion maanaam ni ñuy caxat-caxate. d'accord mais léegi man li ma jaaxal ci waa Pastef yi ak tey comme yéen a yore coow li mooy président Macky Sall tey bu fekkoonte ne dem nañ ci conseil constitutionnel ñu ne day def troisième mandat ñu ne supposons mu déposé woon candidature ñu bàyyi mu jàll. comme yéen nee ngeen yéen a ëpp doole yéen am majorité bàyyi leen ko bu ñëwee ngeen battre ko mu jeex. yaa ngi wax lu dangereux. ah déet non comme déet non waxuma ni mooy am dama ne bu dama supposé. waaw li ngay supposé ci boppam dafa dangereux. lan moo ci dangereux comme da ngeen a ragal Macky Sall. da ngeen ko waa da ngeen ko ragal. Macky Sall xam na ne. moom mu bokk ci élection yi dañuy gën a yombalal liggéey bi ñun moom xam na ko de. ah bon. ah oui nitu sondage la. pour yéen mais comme ragalu leen ko bàyyi leen mu dugg ngeen gañe ko mu jeex. de principe la bu ñu yeggee cim réew ba naan waa diw comme yéen a ko man nañ ko bàyyi mu dugg mais kon kay nañ ko bàyyi mu def président à vie gis nga am réew. pour yow il est illégal warut a def troisième mandat. oui vas-y. États-Unis dafa am limitation des mandats déedéet. waaw constitution limitation morale des mandats. oui moo fa am. kenn xalaatul sax naan day ñëw def plus de deux mandats parce que dañoo dem ba dafa am gis nga lu jaadu soxlawul sax yoonal gis nga nit ñi bu ñu am nu ñu meloon soxlawul sax yenn sonn yi ci wàllum loi ak yooyu moo tax ma ne la ci réew mi bés bu ñu demee ba naan waa nañ ko bàyyi mu bokk rek ndax jàmm am. non je parle de conseil constitutionnel conseil. ko bu ñëwee toog def mandat defaat deuxième mandat daa ne man kat liggéey naa bu baax a baax. te yaakaar naa ne réew mi man rek maa fi mën a continuer liggéey kon bàyyi leen ma def troisième mandat ainsi de suite loolu duñ ko nangu loolu bu amoon ñun ñooy njëkk a taxaw ne ko déet sa waay réew mi ñaari mandat kenn du ko fi weesu loolu mooy li am te loolu dafa war a leer ci bopp askan mu yëpp ñu bañ fi lëndëmal benn xel xam ne du question ndax Macky Sall ñoo ko mën ak mënul nañ ko bàyyi mu dem question de principe la gis nga boo génne woon Macky Sall dugal fa keneen Khalifa wala Ousmane wala keneen tamit même position bi la ñu am parce que
question de principe la c'est pas Macky Sall qui nous intéresse c'est le président et puis tu ne peux pas dire que quand même 18 millions sénégalais yi wala 17 millions sénégalais yi yow rek yaa ci am xam-xamum yorum réew. d'accord waaw parce que non yor réew wala fi nee na jàppale la ndax nga am sa groupe am ñu lay jàppale am ñu lay liggéeyali mais loolu lépp bon loolu beneen cas la mais ma fàttali ba léegi ñu ngi ci janoo bi ak Malick Ndiaye bu Pastef alors fi ñu toll nii am na yéen da ngeen di faral di wax ne ci yéen Macky Sall dafa am 3 équations yu nekk ci kanamam wala 2 mooy le cas Sonko parce que c'est un cas hein parce que le cas Sonko mais le cas Sonko est-ce que dañ koy tëj est-ce que dina bokk ci élection yi gars yi neen dañ koy galgal du bokk lañ ko bëgg a xeex ba nga xam daal quelque soit alpha gars yi ñoom dañ ne moom du fi nekkee président lenn moom ñu ñëpp d'accord nañ ci Sénégal mooy lan mooy Macky Sall mu ngi def tout pour galgal Sonko mu bañ a bokk loolu mooy gàcce cim réew ah mais loolu yéen a ko wax yéen a ko wax waa Pastef yéen a ko wax non waxu gis nga ñoom seen bopp dañ koy wax ah bon ñoom ci seen bopp boo xoolee ñoom ñëpp même ñu leen di jàppal tànk ci réseaux sociaux yëpp lan la ñuy bind waaw dina am condamnation 6 mois avec sursis après nag mu dem xool ak conseil constitutionnel ndax dina mën a bokk ñoom gis nga ñoom bëgguñu tëj Sonko parce que xam nañ ko bu ñu ko tëjee seen musiba la bëgguñu daara ci Sonko lu dul gàkkal ko ba du mën a bokk ci élection yi képp mais xam nañ ne gàkkal candidature Sonko. mais loolu ci équation yi la ba ban équation la 3e mandat bi équation la. déglu bu baax li may wax. oui gàkkal candidature Sonko du sax yegg ci ay conseil constitutionnel. ah bon. gàkkal ko mook jàpp ko tëjee yam mooy ñoom dañoo choisir ne réew mi day pëccoxu. ah bon. ah non pour yow kon musiba bu amee kon ñoom ñoo ko choisir. la moo tax ñu war a taxaw ci réew muñ toll moo xam ne nit ki. danga ne dee rek warul bokk ci élection yi tous les moyens sont bons nga yaakaar ne ñun dañuy toog di xoole nga yaakaar ne ñun dañoo xeex Hadj Maodo 2011 bi ñuy dóor ndem si yàlla Alpha Diallo yàlla na ko yàlla yërëm muy sama xarit lool ci kiosque bi ñoo nekkoon maak moom ak ñoom Ibrahima Fall Mamadou Diop bi ñu koy dër ak ñoom Ibrahima Fall ak ñoom Massou Sy Jamil oui ak ñoom Thierno Bocoum ñoom Abdou Mbow ca njëlbéen ga nag ñoom Abdou Mbow ñoom Mambay Niang ak ñoom Benoît Sambou ñii ñun ñoo doon nekkandoo place de l'Obélisque di xeex lan démocratie ak bañ 3e mandat waaw ñoom xam nañ ma bu baax que ni man commencé wu maa xeex ak Pastef te ñi bëri ci Pastef commencé wu ñoo xeexee Pastef xeex ak Pastef dañoo dem ba gis ni wax fa dëgg yàlla la ñu doon xeex la ñu taxoon a jóg gis nañu idéal boo xam ne bu ñu ci góorgóorloo mën na tax coppeeku gi nga xam ne yàgg nañ ko bëgg mu am donc loola ñuy xeex du 2014 ak léegi de mais loola ñuy xeex bien avant 2014 te suñu ay maam suñu ay wayjur donc xeex ñoom Mamadou Dia ba fii ñu toll tey ak sax mën naa ne sax ñoom Thierno Souleymane Baal ñoom Cheikh Omar Fouti ñoom Serigne Touba 1700 et quelque ba fii ñu toll tey ñu bëgg a xëy sur les bons vouloir xaw ma désir et volonté d'un président de la République wala de Macky Sall ñu ne moom foog ñu trouver benn astuce boo xam ne dina tax ba Sonko du bokk ci élection yi ma ne su boobaa ñoom. kon yéen ñoo jël almet gi. kos sànni ci daay gi. loolu moom dafa leer. mais bu justice kay ñun xel xalaatul ci mim réew. li may wax ni wallahi azim du ñuy waxantu xanaa dañuy rey ba ñu jeex. wallahi azim xel xalaat ci mim réew. Mal li nga wax garaaw na de. billahi wallahi wa taalaahi. Mal li nga waat garaaw na de. xel xalaatul ci mim réew. élection di am ci ay dossier caaxaan yii ñu ne Sonko du ci bokk. mais bu justice bi tranché li nga xam ne moom la yoon wax nag. justice ak injustice laa ci yemale. ah bon justice amul. ban justice. ah du procureur am bii de ak yenn juge yi nga xam ne nii ñu ngi leen di utiliser pour ces mascarades là. te gëm naa ni li may wax nii. jàpp ko bu baax gëm naa ne ci biir justice bi am na ñu nekk actuellement di xeex pour lii bañ a am man maa la ko wax. sont gênés quoi pour yow. mais parce que tamit nag ñoom jànguñu ba am benn niveau bi prêter serment pour di mujjee nekk ay larbin wu politiciens te ñoom ñoo ëpp xam-xam politiciens yi ñoo waroon am sax kilifteef ci kaw politiciens yi. pour yow cela veut dire que séparation des pouvoirs amul. ñoom ñoo ko wax di man waxuma ko di ñoom ñoo ne amul. ah bon ah oui. ñoom ñoo ne amul. ku wax loolu. ñaata juge ñoo fi génn juge dem la moo ko tax a démissionné lan la wax. ah ñoom Téliko lan la moo ko tax ñu yóbbu ko Kédougou.
et cetera et cetera. ah ok ñoom ñu bëri ci ñoom xam nañ ne amul. donc du ci foofu la ñuy yaakaar na. pourtant ci ouvert bi. mais bu tàkkee. procureur boobu. ak yenn ci juge yu nekk di instrumentaliser. ils seront au premier plan au niveau de responsabilité. ak yenn préfet yi nga xam ne tamit ñi ngi nekk ci administration territoriale bi ñoxor njaay ñu ne annulé nañu manifestation Pastef réunion Pastef te débat Pastef dañ koy annulé te waa kër Macky Sall fu leen neex dëj am na Kaffrine ñuy jooy pareeguñu ci même jour bi xaw ma ci lendemain gi Cheikh Kanté di gundaandaat Kër Massar ñuy meeting ngan di meeting donc ñoom gis nga. d'accord bu ñu yaakaar ne. ils sont ñoom nañu xam ne ñoo gën a néew ci réew mi jamono yi te Sénégalais yi jéppi na leen jéppi goo xam ne. dañu war a xool naka la ñuy tegee yëf yi ndànk yooro moo gën ñi nekk fii di jéem a dof-dof la. d'accord xam bu baax lu ñu def. d'accord Malick maa ngi lay sant bu baax di la gërëm parce que waxtu yi moo xaw a jatt ba lu bare bari dëxëñ ko xam nga jolof ñi moom bu ñuy wax dañuy fexe ba sànni wàlla lu bare bari. benn baat lay delloo sant di la gërëm nag. di profité di nuyu sama waa gox ba muy jolof. di tàllal loxo ñëpp ndax fan yi gis nañ ñu bëree ñoo xam ne jóge nañu ci nguur gi parce que nag ñoom lenn ma neex si ñoom responsable yi nekk foofu jolof. même ñi bokk ci APR topp ñu ci gars yi rek ndax ay xaalis ak yooyu. ñoom conviction la ñu am moo tax bu ñuy dem du ñu tàggu kenn dañuy xëy daal ne man def déclaration publique ma ciy profité di nuyu ñu mel ni ñoom Mor Wade déglu nañ leen ak ñeneen ñoo xamante ne nii ñoom Aliou Mbeng ñu bëri ñu ngi may woon ne dañu bëgg a jàpp ci projet bi donc ñi ngi jaajëfal waa Jolof yëpp di tàllal ñëpp loxo te xam ni réew mi fu ñu jëm ñu ñëpp ñoo war a ànd liggéey. d'accord ngir Sénégal jëm kanam ngir ñëpp gis ci seen bopp. jàmm na ñooy. sant di leen gërëm di ñaan nag Macky Sall encore une fois mu delloo si xelam def déclaration publique wax ne du ma nekk candidat wax ne dinaa bàyyi nit ñi bokk wax ne dinaa choisir benn personne bu neutre mu organiser élection yi Sénégal teguwaat ci jàmm ak salaam. d'accord way wu rafet. jërëjëf Elhadji Malicke Ndiaye bu Pastef bu nga xam ne yaa ngi bokk ci ñu yore communication parti boobule mbokk yi ñu doon déglu incha allah beneen dimanche daañu dikkaat ci beneen gan ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jërë ngeen jëf merci beaucoup. jërë ngeen jëf.